sëñ Samba Diop ak Abdourahman dal di toog ànd ak ñeneen ñoo xam ne nii ñoom ñëpp a toog sëñ daam ci bis bii la ba woo mbaagol xamal sëriñ bi ak nangoom mu dal di koy nangul ca moomaat la tàmbulee yar gaaya ci xiif di leen xittal ca yoonu gaaya ñuy tudd yàlla tey si kër di sonnun saa su guddee ñëpp taxaw ni jonnun ñuy tudd yàlla tey si kër di sonnun saa su guddee ñëpp taxaw ni jonnun ñam nekkaloon Mbàkke di lor ko ak di wax lim andi kenn xamu ko ak yeneeni wax sëriñ bi dal di tuxu penkum Mbàkke Daaru Salaam ngir yenn lor yum fekki ci desa sin foofee la Moodu Mustafa doomi sëriñ bi feeñe naa la Mustafa ci desa sin foofee la Moodu Mustafa doomi sëriñ bi feeñe naa la Mustafa ci wasa sin waaye bi dor jeexee itam mbooloo mi moom di yokku tey dolli ku gëm mu dal di sanc booba Tuubaa sasin ca mujj ga lool ak at ma door di wasasin tàmbuli faa tarbiya gaaye ci jubal mu mel ni daal ab jaxasoo da koo sonal ndax yar dadul luy mën a ànd ak jaxasoo te gaayi ñoom di yokku ak di jaxasoo sëriñ bi tàmbulee xalaat fu màggale li muy liggéey te yàlla bul béy dimbule boobee la fab am njàng jox ko Cerno mu ñuy xamal xam-xam bu wér di yarnu sëñ Abdourahman féete woo ji alxuraan di jàng lay naafila guddi fum fanaan sëñ Mbàkke bu so daa di doon ak buntum ci moom sëriñ bi daa di waajal gondum dëgmal Jolof foofee fa Mbàkke baari biim ñi xaalixil baraayal baari looloo ngi doonoon ci atum bay sas bu wér waaye xamuñ ñoom waa Jolof